commune bu Touba ci gaaw gi ñaari fan ci weerum août atum 2014 la amal conseiller municipal am bu njëkk ci téeméeri conseillers municipaux yi nga xam ne moom la commune bu Touba Mosquée am lu ëpp nag ñetti fukk ak juróom-benn teewe woon nañ conseil municipal bu njëkk bi. ñoo ngi ko doon amal nag ci teewaayu sous-préfet bu Ndaam fukk ak juróom-benni commission jot nañ leen taxawal ci commission yooyu nag liñ ci gën a jox yitte rek moom mooy njàng mi ñuy amal ci daara yi waaye tamit wàllum wér-gu-yaram. suñu sukkandikoo sax ci maire bu Touba Mosquée di Abdou Lahad Ka dinañ def ay jéego ci li nga xam ne moom mooy mbirum njàng meek njàngale mi ci daara yi ak li nga xam ne moom mooy wér-gu-yaram ci mandatam bu bees bi diirum juróomi at yi. bëgg nag li nga xam ne moom mooy mairie bu Touba Mosquée moom mooy jàppale njàng mi ñuy amal ci daara yi waaye tamit tabax ñaari poste de santé loolu rek ngir ñëw yokk ci lim bi nga xam ne amoon na fii ci ay poste de santé yóbbu ko ba ñaar fukk ak juróom-benn fii ci Touba loolu yokku ci ñaari hôpital yi nga xam ne ñoo ngi fii di hôpital Matlaboul Fawzeyni ak hôpital Ndamatou ci loolu rek ñu am yaakaar ne Touba jafe-jafe yi nga xam ne moom lay faral di jànkonteel ci wàllum wér-gu-yaram loolu dina wàññeeku bu baax a baax suñu sukkandikoo ci maire bu Touba Mosquée di Abdou Lahad Ka ci conseil municipal bu njëkk bi tamit jot nañ ci waxtaanee nan la ñuy fexe daal ba yokk koppar yi nga xam ne ñoom ñooy doxal mairie bu Touba Mosquée ci loolu nag am na ay xalaat daal yoo xam ne jibal nañ ko ginnaaw bi nga xamee ne léegi Touba commune la ci acte 3 de la décentralisation ci loolu sax ngir yokk li nga xam ne moom mooy koppar yi banque ak institution financière yi nga xam ne ñoo ngi fii ci dëkk bii ci Touba ñëm nag dineen tàmbali di fay li nga xam ne moom mooy ay taxe lii di commune bu Touba Mosquée maire bu Touba Mosquée di Abdou Lahad Ka am njortu ne rek li nga xam ne moom mooy budget bi nga xam ne xayma nañ ko ci ñetti milliards ak lu tegal koppar yooyu su ñëwee yokku li nga xam ne moom mooy doxalinu mairie bi dina gën a jëm ci kanam.